asalaamaaleykum gars yi moo ngi noonu terrain baa ngi noonu moo ngi nekk fi nga xamante ni mooy Mboro waaw si route bi noonu rek soriwul tali bi presque 1 hectare 15 millions rek moo ngi fi bàyyi de waaw yomb na trop gars yi njëkkante leen kaa ngi ñëw yomb na trop moo ngi noonu route de Niayes bi rek la nekkee Mboro côté Tivaouane waaw soriwul ak tali bi gars yi gaaw leen gaaw numéro bi 78 la 188 10 19 da ngeen may envoyé message ci WhatsApp bi rek incha allah bu ko defee ñu déggoo waaw commission bi nag méttiwul million bu nekk rek waaw 50% la waaw. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sal hôpitaux yi yàlla fekk seen bopp di ñaanal ñu caa féete ginnaaw yàlla ñu caa féete kanam di wax gars yi am na terrain bu jaay Mboro di wax gars yi presque 1 hectare 15 millions rek lañ ci soxla incha allah numéro bi 78 la 188 10 19 78 155 85 35 te nañu toog a champion mu caat daaw dafaal te dee boppam daanaan nag di ko laaj nag si carrière bi di ko laaj tamit si làmb ji di ko laaj tamit si actualité bi mbër nuyu nañ la. Kan maa lay fay Baol TV di nuyu ni ma fi toogal yëpp waaw def naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waaw mooy loolu. mais ginnaaw ba nga nuyoo mbokk internet yi si nga bëree keroog sa diggante ak Kana Télé sax. Bébé C2 waaw Bébé C2 mais Bébé C2 gis nañ nga bëree bu rëy kele boobu foo ko jëlee. waaw lu ma jàng rek laay tari digiri ba dama fay nekk sonn di contact suba ak ngoon billaay wallaay. waaw gars yi di ma jàngal ay clé yu bëri. waaw mooy loolu noonu moo tax boobu bu ma ko jàppee xam ne maa ëpp doole mu bëgg a yot sama tànk bi ma rocc rek dóor ko deuxième pied. mooy loolu. mais kele boobu nga def jaaxal la ba nga ko defee. jaaxal. lu bëri dama koy def digiri ba te booy seetaanal ba beneen combat ba beneen booy duggaat mu duuraat ko lu gën a raw lool. siñ baax mais Diatta dafa mel da nga naan génn di bëre ndax ni nga bëree keroog gis nañ ñu bëri seen premier combat bu ñuy bëri dañuy hésité duñ nango def kele mais boobu daa ñëw rek nga def li nga tari. waaw damaa xam ne gaan chaque jour lu may entraîné écurie ba di waaye yow man feenee stade comme écurie ba laa ko jàppee de contact laa ko jàppee damay ñëw jàpp bër day gém leen dem sama yoon. waaw amaana ay mbir nag laa wallaay. mais gis nañ ba nga daana pe dafa mel sa yaram daa tàng ngay laaj ay ñoom ay xawma ay adaf ay xawma anaconda xawma ña nga doon laaj. boo yooyu noonu ñoom xawma Giro Seras ay Giro Seras ñoom ñëpp laaj naa leen ne dañoo ñëw ñu bëre may ma chance ndax bëre yooyu noonu dañuy toog rek di indi ay mbër nangu ñoo bëre ñoo ñu bëre. mais ñoom dañ laa def lu la métti wala ba nga jékki-jékki rek si ngale leen ñoom ñaar. nañ ñëw ñu bëre booy anaconda bu ndaw laa waxuma booy anaconda na ñoo ñu bëre. gën de bébé lis na ñoo ñu bëre. bébé lis man bébé lis bu ndaw bu dëkk ba caaxaan bu dëkk Kër Masar góor nga ñeme yow waxal keneen nga amee bébé lis da nga ñeme bébé lis yow bébé lis bi bébé lis booy bu ma ko jàppoon nga xam ne dawul dërëm la mi na ma rëy ba ni mu bëree ak bombal moo tax nga xeeb ko bombal moom dañoo bombal man bombal day xeex de bàyyi may bombal dañoo ñu bëre la te ma sama yaram daa tàng de bàyyi ma fi kenn Moussa Ndoye ne ko dama xaar. Moussa Ndoye man. Moussa Ndoye bu daal caat daal dafa ne ko dama xaar. waaw ama neex ne ko dama xaar maa ngi ñëw. ci caat daal dafa wala leer. day taw rek yaa ko war a leeral. maa koy leeral ba mu leer waaw ñoom ñëpp nañ ma xaar maa ngi ñëw. mais caat daal dafa lu moo dugal si làmb. waaye bëgg a bëre nekk mbër nekk champion bu mag moo ma dugal si làmb. waaw booy dañuy sonn si man de ku si mel ni ñoom Dabaax ay ñoom Rebo Fallou Ousseynou waaw. Naazo waaw indi mbay booy yëpp ma la suñu waaye gaan dañuy sonn ñoom forcé gaan defaral ma licence ba ma dem bëre ji gaan kon booy ñoom booy du ma leen tàrreel si dara ay ñoom Mourou Fall war na alxuraan waaw mooy loolu noonu du ma leen tàrreel si dara mais yàgg Baba Jaxal bu jaxaay xanaa combat la Baba Jaxal bu Kër Massar bu jaxaay waaw Kër Massar booy boobu na ñëw maa xamul génn nu mu bëri daa buddi adversaire parce que boobu xam nga ni Baba Jaxal boobu ndaw boobu lay jàpp di ko buddi Baba Jaxal nañ jël sama avance su ko jëlee du nelaw parce que Serigne Bamba nga ni bu ko jëlee du nelaw te su ma ko fekkee jinne du entraîné day ñibbi bi ca defal foo ko def si mystique wala doole wala si entraînement si gën si lépp laa teg si xadar ak lépp wala booy nekk sa ginnaaw moo tax sa yaram tàng nii booy nekk sama ginnaaw booy xool leen ay mbocc la kii mooy double rumeur kii mooy xeeru yëmbal waaw kii mooy dofu yëmbal bi borom jaal bi kii mooy Karbala ak boo yaa ngi nii ay champion lañ billahi wallahi taala ñoom ñu ndaw ñi ñoom lay àndal digne di entraîné dafa mel ñi sa ginnaaw dafa tàng jër de
booy sama ginnaaw nii. yow Baba Jaxal moog booy bi rek day metti. moog kan bu la. laay wallaay taala. la. loolu demee na. mais Thiatou Daouda Fall sa booy yaa ngi lay yokk fit de. sama booy. sama booy mooy loolu noonu de. la. waaw sama waa ngi nii di ñaanal xeeru yëmbar nag bu baax a baax a baax yàlla may ko ndam ndax li ñuy fan yii yëpp gaan dañuy contact yi métti gi din yë war na alxuraan le 21 août moo ko fa am de waaw mooy loolu mais gis nga adversaire am bi bi dawul dërëm koo xool xam ni saaxaay la dëkk ba la jóge dëkk xanaa gisoo fu mu nekk mais ñu jóge dëkk ba rek kay daan de yaa gis du saane fu mu jógee bi saa su ma ko jàppee jordo su ma ko tinkee dina xam ne dawul dërëm demee su nag bëree day daanu bu songee daan bu indee ambiance tamit day daan lu mooy 100% yëmbal moo fi daw de waaw mais ñu ñëw jàppale woon sa combat bi passé waaw combat bi ñu ma si jàppale bëri na di sant Tons waaw Tons ni Ndiaye da baax maa ngi koy sant bu baax di sant ni Ndiaye Aline tonton Aline Fall waaw maa ngi koy sant bu baax di sant Laay Bopp maa ngi koy sant bu baax dina la ma ay ticket di sant Diop 2 bu baax waaw di sant Aline 205 tamit jàpp na si lamb ji bu baax waaw di sant booy Kébé ni waaw mooy loolu noonu di sant mafia bi yëpp ñu may waaw su ma limee damay juum noonu la demee nag waaw ñu ma fàtte yëpp sant di sant Modou Fall ak waa Areba benn baraat waaw ñoom Aline ñoom Moussa waaw ak Dame Signor keroog ba booy di ket fii dégg naa defal na leen xéewal jox leen xaalis bu bari waaw mooy loolu noonu billaahi wallaahi taala ak magu bu Diop 2 maa ngay sant bu baax jàpp na si lamb ji bu baax ak Aliou 205 kooku moom sama nit la sama garant la waaw kooku mooy loolu noonu igri ba sax su ma fa nekkee su ma demee bay foo sax fële la may xëcc dama toog fële entraîner waaw moo tax moom laa gën a fonk waaw maa ngi koy sant bu baax di sant sama booy waaw sama booy tamit gaan bañ ne su ba la lamb sama gale lañ fanaan waaw di sant sama xuloo waale tamit gaan dañuy xuloo léegi jiboo léegi naasoo gaan lamb yi desee sonn billaahi wallaahi taala mais slogan bi la slogan bi slogan bi gaan mooy loolu noonu gaan slogan bi après gaan booy yi nañ ko génnee dinañ la ko wax mooy loolu mais saa ngi def code waaw dama siy def code tëmbal si glace waaw dinaa la booy waajal sama booy gaan yàlla libéré leen gaan ñu jëm gaan bébé arafa ak talfa war na alxuraan karim boo yooyu noonu dañoo manqué igri ba de billaahi wallaahi taalaay dañ daan def igri ba gaan kaf gaan foo ree gaan billaahi wallaahi mais tey dañuy entraîné sax gaan booy nii moo tax gaan xola gars yi dañuy ñëw sax ma igri ba gaan ma ne sumuwaay gaan ñoom ñaar suñu fa nekkee gaan igri ba day yëngu billaahi wallaahi dañuy ñëw gaan igri ba du waaw mooy loolu noonu isaan dañoo gëj a ñëw ma igri ba isaan neexatul ku nekk day jéem entraîné sa bopp dem ñi billaahi ñi baa ñoo nekkoon xorom si ñoo ko nekkoon xorom si billaahi ñoo ko daan neexal pour na alxuraan mais loolu lan ngay ñaan président xaw ma justice lan nga leen ñaan si loolu waaw di leen ñaan justice gaan si bate màggal gi gaan ñu libéré leen billaahi wallaahi taala ñu ñëwaat seen bopp daa bëri si mbër mu ndaw ñoom ñaar seen yaay booy sonn na trop billaahi wallaahi taala mooy loolu war na alxuraan mais Thiatou Daouda dafa dernier kàddu bi lan la waaw di ñaan Thiatou Daouda Fall gaan mu ñëw teg ñu loxo gaan ñu jug si kaw gaan mooy loolu noonu de dafa gaan ba mu demee la rek di ñaanal Thiass gaan am ndam booy billaahi wallaahi taala ba doomu yëmbal yàlla ko yàlla may ndam su amaatee combat di ñaanal Kayma tamit yàlla may ko ndam gaan mooy loolu waaw amul ragal di waxaat Zëlle ak Poutine gaan li lambu kese la ñu ñett ñooy entraîné si lépp gaan su màggal gi jàllee gaan ak aada ñoom ñëpp gaan mooy loolu noonu lamb ji gaan ñoo ko fa am de ñun booy yëmbali waaw ñoo koy jëli billaahi wallaahi taala aywa du wax Thiatou Daouda Fall nag gaan su màggal gi jàllee dinaa fa ñëw mooy loolu amul ragal tey gars yi war ma joxe cër tout droit ba kap mbaa ngay xoox jaajëfal nañ leen